A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin. Mbokki téléspectateur u RDV ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di wax ni ñëwaat ngeen tey ci seen émission jàngoro ak pajam muy émission buy am toujours alxames li ko dale ñaar fukki waxtu ba ñaar fukki waxtu ak benn émission la boo xamante ni yaakaar naa ni dajal na réew mi yaakaar naa ni ngoonu tey moom fu nit toll ci Sénégal war na mën a suivre émission bi ndaxte léegi def nañ ko sur satellite te yaakaar naa nit leer gi mu leeroon dana gën a leer fi mu nekk nii ñu nekk seen 12e émission jàngoro ak pajam tey ñu fas yéene ñëw ginnaaw bu ñu waxee ci arthrose wax ci polyarthrite rhumatoïde wax ci rhumatisme articulaire aigu tey dañuy ñëw ci beneen xeetu feebar bu bees waxoon naa leen keroog ni leen développement rime avec santé santé rime avec développement mënuloo wax santé te waxuloo développement mënuloo wax développement te waxuloo santé bu ngeen gisee keroog ma joxe exemple Japon bëgg nit ñi roy si la xam ni am réew liggéey moo ko yor liggéey moo koy doxal te ku nekk def ko sa pas-pasu bopp ku ne xam ne si nga bokk ku ne fa nga mëne nga jàpp si loolu mooy tax am réew dox démb dama dox dugg biir plateau te safa ak charrette ma yaakaar ne période biñ toll nii toll nañ foo xamante ne charrette waratul daw sax Dakar waxuma la dem ba plateau yaakaar naa ne loolu war nañ si bàyyi xel lépp luy gën a mën a oyofal circulation ba nit ñi mën di dem seen liggéeyukaay mu yomb ku ne war na si jàpp dinañuy defi émission yoo xamante ni daañu laal wàllu agriculture ni ma leen ko waxee woon wax si tibu suuf muy sol yi nga xam ne moo am Sénégal ak lan lañ fi mën a jëmbat comme garab surtout si wàllu paj mi mu mën a am njariñ ak lépp loo xamante ne mën nañ ko fi ji aussi ba nit ñi mën si jariñu ba xam ne dañu am li ñuy wax autosuffisance alimentaire danañ si ñëwi tey dañuy wax si feebar bu am solo xam naa ni habatu sawda yaakaar naa ni tey lañ siy jeexal bu ngeen gisee nag ñu si insister di si taxaw fii ma lay wax ni daanaka dëkk bi manqué na fi mu nekk nii grossiste yi ko daan joxe sax nanguñu koo joxe dañuy détaillé léegi lii di grain habatu sawda bi pour nga gis ko léegi problème la ndaxte léegi américains yi ñu ngi koy jënd directement ci marocains yi fi mu nekk nii ndax xam nañ njariñ ci nekk moom grain habatu sawda bi ngeen jàkkaarlool nii pratiquement pour nga gis ko ci dëkk bi léegi jafe na mais ma leen di wax ne aussi njariñ bi grain bi am moom la diw bi am bu ngeen amul grain bi te jot ci diwu habatu sawda bi baax na ndax le lépp lu nekk ci graine boobu muy doom bi mi ngi ci diw bi kon bu ngeen amee ci diw bi moom lañ leen di woon nii couleur bi nekk couleur bu marron muy bu chocolat su leen ko amee mën ngeen ko jëfandikoo danañ ci ñëwaat léegi bu ñu waxee ci nerf sciatique bi ba noppi mais pour ngeen comprendre lan mooy nerf sciatique il faut ngeen xam lan mooy hernie discale mais bala ngeen xam luy hernie discale ngeen xam li ñuy wax vertèbre mu yaxu di ginnaaw colonne vertébrale bi nan la tëddee dañ leen di indi léegi benn photo ngeen xool ko benn image muy colonne vertébrale nit su ko defee ñu commenté ko moom ngeen jàkkaarloo nii lii mooy colonne vertébrale bu ngeen ko xoolee bu fekkee da nga jóge ci kaw di wàcc ci suuf am na juróom-ñaari yax yu nekk ci kaw ci loosu doomu aadama bi moom la ñuy wax les vertèbres cervicales juróom-ñaar la mooy xaaj bu njëkk bi ngeen seen nële bi ci njëkk yax bi ci njëkk moom la ñu tuddee atlas lu tax ñu tuddee ko atlas ndax moom mooy supporter poids wu bopp doomu aadama bi
muy crâne bi moom mooy supporter doole bi yax bi ci topp axis lañ ko tuddee yax boobu boo xoolee dafay participer ci mouvement rotation muy wëndeelu bi nga xam ne moom la bopp doomu aadama bi di wëndeelu ñaari yax yooyu ñoo yor mouvement boobu suñu jugee ci vertèbre cervicale yooyu juróom-ñaar lañ dañu ciy teg les vertèbres dorsales mooy yaxu digg ginnaaw gi moo ànd ak colonne vertébrale bi wàcc dafa am ñaari xaaj bi njëkk bi fukki yax ak ñaar la moom ngeen gis ñu des ne nii beneen xaaj bi ci suuf juróomi yax la moom moo ñu intéressé tey moom la ñuy wax les vertèbres lombaires vertèbres lombaires yi nga gis nii suñ ko daggee gis ngeen ko moom mu nekk à gauche ci seen loxo càmmoñ da ngay gis ay yax yu tegloo ñu leen di wax vertèbre gis ngeen ñetti yax yële tegloo ay vertèbre lañ leen tuddee yax yooyu diggante ñaari yax yu nekk am na lu fa nekk lu ñuy wax disque boobu moom mooy jouer rôle amortisseur comme amortisseur oto moom mooy tax bu choc amee doo ko yëg bu jafe-jafe amee moom mooy supporter aussi diisaayu yaramu doomu aadama bi disque yooyu moom ngeen di gis nii moo nekk ci diggante ñaari vertèbre yu ne ñaari yax yu nekk rek disque boobu moo fa nekk di jouer rôle amortisseur gis ngeen ci suuf ci seen côté ndijoor bi ba léegi ci dessin bi nga xam ne moo nekk seen càmmañ am na lu mel ne ay sidit yu génn ñu ngi leen tudde racine nerveuse kooku mooy nerf bi am na benn bën bu muy duggee ñu koy wax trou de conjugaison foofu la sidit bi jaar génn dugg ci beneen li ne ci ginnaaw moom ci kaw féete kaw moom la ñuy wax moelle épinière fala loolu nga xam ne léeg-léeg bu xale yi tojee yax bi di ko muucu mu mel ni pat kooku moom la ñuy wax moelle épinière moom mooy jaar foofu wàcc moelle épinière boobu fala li ñuy wax sidit yi jaar boo xoolee ñaari yax yu nekk dafa am lu leen di téye muy ay sidit yu leen di téye ba nga xam ni du ñu yëngatu du ñu bouger boo xoolee vertèbres yi am na ci yoo xamante ni dañu kolewu parce que boo xoolee ci suufu vertèbre lombaire yi am na fa lu ñuy wax sacrum boobu juróomi vertèbre ko composé yooyu dañoo kolewu du ñu yëngatu kooku moo nekk ci digg ginnaaw gi partie bi féete suuf la ko gën a nekk suuf moom la ñuy wax coccyx kooku lu mu néew ne dana am ñeenti yax yooyu dañu semi mobile dinañu yëngatu mais mouvement yi ñuy def mouvement yu ndaw lay doon donc lii moom moo composé colonne vertébrale doomu aadama lu tax ñu won leen ko mooy dañu leen di indil schéma bi ci topp won leen li ñuy wax nerf sciatique kii boo xoolee gis nga ko nerf baa ngi nii disque yaa ngi nële gis nga ko nii vertèbre yaa ngi nii kii boo ko xoolee dañ leen ko defal schéma nii pour ngeen xool nerf bi ni muy ronoo disque yi de telle sorte que bu disque bi xawee déplacé wu tuuti dafay tañ ci nerf bi moom lañ leen di woon ci schéma bii ñëw léegi ngeen mën a comprendre lan mooy hernie discale ak lan mooy nerf sciatique mooy ñetteelu schéma bi nañu ko waaw indil bu ko defee ngeen xool voilà soo xoolee gis nga disque bi ñaari disque yi mooy couleur bu bleu bi ànd ak bu weex bi li ñuy wax vertèbre mooy yax gi ngeen di seen mu am couleur bu mboq ak bu xonq kii soo xoolee li ñuy wax nerf sciatique mooy lan mooy gis ngeen sidit bi gis ngeen disque bi ni mu génnee place bi mu nekkoon formé li ñuy wax hernie bii moom la ñuy tuddee hernie discale gis nga ko nii ni mu tànce nerf bi lii moo tax ñuy wax ne toujours li ñuy wax nerf sciatique hernie discale moo koy indi ndax gis nga côté partie bu la bële mooy disque bi ni mu génne tànc nerf sciatique bi su ko defee lii mooy tax nit ki di am problème compression lay indi mën na compresser racine L5 bi mën na compresser S1 bi parce que vertèbre bi dañu leen a numéroté li wax naa leen ni bi ci kaw 7 la bi ci topp 12 la bi ci teg 5 la 5 yooyu en général moom mooy nekk vertèbre lombaire yi 5 yooyu en général
quatrième bi wala cinquième bi souvent foofu le disque bi di déplacé woo tañ ci nerf sciatique moo tax ñu leen di wax nerf sciatique S1 wala L5 su fekkee racine bi L5 bi la ñu tànc mooy indi S1 bi bu dee S1 bi indi L5 bi kooku moom la ñuy wax nerf sciatique nerf sciatique bi soo xoolee ki ko am suy sëqët sax day gis ni yaxu ginnaaw gi day metti bu demee ba toog ci cabine dafay metti buy gaanuwaay maanaam di tuur ndox dafay yëg mettit ci yax googu te boo xoolee jafe-jafe yomb bi nga xam ne moom la daan am pour dem cabine wala muy tuur ndox li mu daan yëgam boobu dafay changer dafay soppeeku loolu signes yooyu bu lay feeñu xamal ne lii ñuy wax nerf sciatique ou bien hernie discale dal na la mais hernie boobu soo xoolee wax nañ dafa am li ñuy wax les personnes à risque ñi mu gën a yab mooy ñan mooy les personnes âgées ñi am diggante fanweeri at ak juróom ba juróom fukki at ak juróom ñooñ la gën a yab femme enceinte yi mooy jigéen ñi nga xam ne dañu wan lor dañu ëmb ñooñu ndax poids bi yaram bi am loolu dina tax ñu nekk ay personnes à risque hernie discale bi dana leen yab li ñuy wax aussi nit koo xamante ni waajuram daf ko amoon ku ko jige daf ko amoon kooku am na toujours risque pour feebar bi dal ko am na nag yeneen ñuy wax les facteurs de risque mooy yan su fekkee nit ki du faral di yëngal yaramam dafa tàmm du dugg nooy du dugg yomb kooku dinay tax lii ñuy wax nerf sciatique ou bien hernie discale yàpp ko ndax yax bu tàmmul yenn mouvement yi nga tëb brusquement forcé ko mën na indi jafe-jafe parce que ñaar ñoo koy indi en général soit nga def benn faux mouvement wala nga tëb yëkkati lu diis brusquement loolu soo ko dee def bari na lu la lii ñuy wax hernie discale di dal donc l'embonpoint mooy ñi nga xam ne dañoo tàmm nooyal muy noppalu soo dee noppalu lu ba doo yëngal sa yaram lii ñuy wax hernie discale wala nerf sciatique dana la yàpp mauvaise posture toog nit dafa war a tànn toogaay bu rafet toogaay bu jub mu koy toog parce que toog di dëngalu bari na lu muy indi lii ñuy wax hernie discale tëb yëkkatu lu diis brusquement daf koy indi faux mouvement yi daf koy indi sport aussi baax na mais bu taree trop mën na ko indi li ñuy wax un stress prolongé daf koy indi moo tax nit ki war nga toujours di dalal sa xel dama koy wax toujours ndax la mère des maladies liy causé en premier lieu les maladies feebar yi li koy sos li si ëpp mooy stress nit da ngay dalal sa xel ay jafe-jafe ay problème boo ko bëggee dëkkee ak wér da lay jafe li ñuy wax méttitu ndigg yu faral di am nga koy négliger doo si wut solution bu yàggee mën na indi jafe-jafe bii yooyu mooy li ñuy wax ay facteurs de risque mais nerf sciatique bu la dalee damay wax toujours que ni solution bari na si bala ngay xalaat li ñuy wax intervention muy opération war nga jéem pexe te dinaa leen si jox ñett yu baax lii ñuy wax diwu xabatu salaam ma leen wonoon léegi nit ki mën na koy jëfandikoo boo si dee jël kudd bu ndaw boo ndekkee boo añee boo reeree si kàttanu yàlla mën na la dimbali su fekkee aussi da ngay def booy tëdd guddi nga wut si diw bii nugal ko ba mu nugg nga frotté woo ko yàlla mën na oyofal crise yi di si naan kudd bu ndaw boo ndekkee boo añee boo reeree mais dinaa leen tegtal ñetti reen yu si baax benn bi mooy reenu nebedaay moom la olof yi di wax saab-saab reen boobu soo ko jëlee efficace na moom non scientifique mi ngi nekk Moringa oleifera moom la ñuy wax nebedaay soo ko jëlee mën nga ko jëlee xasum ngi gis mooy li ñuy wax le réticulum moom boo ko utiliser mën na baax si loolu ñuy wax nerf sciatique bi bu la neexee mën nga si boole beneen garab bu baax muy caxat bi caxat boo jëlee reen bi boole ko xasum ngi gis boole ko reenu nebedaay bi
togg ko ba mu ñor nga koy naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee boo reeree si kàttanu yàlla boo si saxee yàlla mën na def nga mucc si loolu ñuy wax opération nerf sciatique lu mën a wér la si kàttanu yàlla donc damay wax nit ñi bu ñu gaaw di def intervention bi bien que médecine moderne avancé na léegi mais ñi nga xam ne dañ koy def ba noppi génn seet lu bàyyi ay séquelles bareetul parce que opération bi dafa xaw a délicate donc loolu moom la ñuy indi si nerf sciatique mooy li nga xam ne li koy causé mooy li ñuy wax hernie discale bala ñoo dugg si xabaar bi danañ ubbil seen téléphone si 628 08 80 628 08 80 képp koo xamante ne am nga looy laajaat si nerf sciatique bi mën nga ko laajte ñu leeralal la ko donc feebaru yax yi mi ngi noonu rhumatisme articulaire aigu arthrose moom la ñuy wax napp rhumatisme moom la ñuy wax feebaru sedd beneen bi ñu jël mbokk mi te ñu allo def naa mbokk mi egsiwul donc bi si des mooy polyarthrite rhumatoïde développé naa ko keroog bi ñu jël tey mooy nerf sciatique dama ne woon toujours damay développé feebaru yax yi ak sidit yi ba mu jeex ñu soog a continuer ordre alphabétique puisque lettre A yi jeexagul danañ ci ñëwaat complété ko soog a ñëw si yeneen feebar yi ñu jël mbokk mi te ñëw allo. ñu ngi lay seetal ki ngay soxla. allo ngeen baal ñu ci xaar bi. allo kooku xam naa ne problème mu réseau la am donc ma ñëw dellusiwaat si habatu sawda bi damay commencer si li ñuy wax diw bi mais bala may junj yooyu dafa am ay laaj yu mbokk yi doon laaj ñu jël mbokk mi te ñëw allo. allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Daara na nga def. sëñ Samba Ndiaye waaw. Ndiaye. sëñ Samba na nga def. ñu ngi sant baax na. ci sa mbokk la boo xam ne toujours day déglu sa émission. dëgg la. waaw soxla nañ maanaam kontaan nañ trop ci ni nga koy joxee xam-xam yi ak ni ngay leeralee ni ngay dimbalee doomu aadama yi daal ñu ngi lay ñaaral baax yàlla fay la. jërëjëf. léegi dama doon laaj problème asthme mooy asthme je crois que asthme lañ koy wax. asthme waaw. waaw maanaam yan garab lañ nit mën a jël yoo xam ne yëpp mën a jàppale la. kan moo am asthme bi yow. déedéet sama benn xale moo ko am. ñaata at la am. am na 13 ans. 13 ans. léegi mën nga jël xobu mbal. mën nga jël xobu mbal. waaw. nga boole ko xobu ngeer. waaw. ak xobu xottu butéel. su ko defee bu ne da nga siy wut ngëb sa ngëbu loxo. waaw. su ko defee jaxase ko baxal ko si 2 litre ndox. lu tolloog 7 minutes. nga segg ko mu koy naan par kaasu attaaya bu ndekkee bu añee bu reere si kàttanu yàlla. dana saafara bu la neexee. xabat sawda bi ma wane woon léegi muy diw bi nga wut ko. bu ko defee boo si wutee tuuti def ko si ndox mu tàngal ko ba muy bax mu sëgg si. di ko suuroo. si kàttanu yàlla mën na oyofal loolu ñuy wax asthme nga xam ne moo dal sa doom. xob yooyu ma la jox aussi boo xelee genn wàllu kaas wala kaasu attaaya bu dee xale la. mën nga jël kuddu lem bu ndaw suukare ko jox ko mu naan. dëgg la. asthme moom dama lay xamal ne feebar buy wér la. dëgg la. souvent dañuy wax ni maladie bu dul wér la feebar bu dul wér la mais man loolu dama ko teggi. parce que ñi ñu si faj te yàlla dimbali na leen ba ñu wér kenn xamul nu mu toll fi mu nekk nii. dëgg la incha allah. feebar du wér moom na ko nit ñi di moytu di wax. waaw baax na feebar de moom mën naa wér. jërëjëf waaw am na beneen bu ma la bëggoon laaj tamit. mooy maanaam ngay lekk sa lu mel ni lu forox boo ko lekkee sa du rees. waaw kaan ak yu mel noonu lan moo koy ban feebar la daal. mais est-ce que boo ko lekkee da ngay sentir sa biir xaw a tàng tuuti. voilà sa ngay. wala nga xaw a sonn wala ngay géex am ay remonté. waaw day remonté wu de génn. voilà loolu gastrique la problème gastrique la léegi. da ngay wut jinjeer boo wutee jinjeer sa loxo ba mu fees. jinjeer. nga daggate ko ba mu sew. def ko sa butéel Evian def ndox ba mu fees boo xelee genn wàllu kaas. bu dee mag la mën na wut kuddu lem bu mag mu suukare ko naan kooku soo ko def si kàttanu yàlla. léegi nga tàggoog moom parce que jinjeer boobu ngay gis noonu. waaw. daf am na 11 principes actifs yu ne si biir yoo xam benn bu si ne rek dafay faj ulcère.
d'accord si kàttanu yàlla boo ko dee jël waxuma la sax problème estomac boobu rek mais dana la régler yeneen problème yi bokkul ak yooyu maanaam dama jël ginjeer bi nu tolloog ngëb sama loxo ngëpp sa loxo rek nga daggate ko ba mu sew def sa bouteille Evian def ndox ba mu fees 1 litre 50 yi soo xelee genn wàllu kaas comme kaasu ndekki nga wut kudd lem suukare ko naan ku di lem naa ko suukaree de ko naan naan boo ndekkee boo wàññee boo reere boo waaw saxee baax bu na soobee yàlla jazakallahu xayran kontaan nañ bu baax a baax a baax jërëjëf jërëjëf dañ yàlla fay amiin amiin ñu ngi kontaan sa intervention mbokk moom di leen wax ne 628 08 80 ñu jël mbokk mi allo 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 xam naa ne siwul ñu wax ni 680 allo 628 08 80 allo waaleykum salaam Ndiaye. sant bi Ndiaye. Ndiaye laa sant Diourbel laay wootee. waaw Diourbel ana ma mbaatal bi leer na foofu tey waa leer na kay. ah alhamdulilah alhamdulilah jàmm rek. jërëjëf jërëjëf man damaa amoon benn rakk bu góor. waaw nopp yi da daan dégg ba mu yàgg. xëy nopp yi déggatul léegi fu ne faj nañ ko fa wutal nañ ko appareil. wutal ko lu ne. yóbbu nañ ko faju tubaab yi faju olof. lépp li am na lu mat juróomi at te xale bi am na 20 ans waaye ba tey nopp yi da koo sonal. wala mu nopp soxna si waaw. dafa ne lu délicat parce que bokk na si feebar yi gën a doy waar xam nga lu tax mu doy waar waaw. mooy nopp feebar yu bëri dañ ko mën a indil jafe-jafe te léeg-léeg nit ñi dañuy yéex a jóg parce que période ba nga koy xam yow day fekk dégâts yi muy def mu def ko ba noppi gis nga lii ñuy wax méningite bu la dalee te nga yéex ko xam moom rek mën na indi tëx boobu ngay wax mais lu ma la mën a jox comme tegtal daal loo xam ne xam naa ko si muy lu néew mooy del wut laaj diwu laaj xam nga laaj am na diwam ni gerte amee diw noonu la laaj amee diw laaj boobu boo ko dee diw laaj di ko toqal si nopp yi saa yuy tëdd ba noppi nga wut xabatu sawda diw bi ñu wane woon léegi saa yu xëyee naan si kuddu bu ngoonee mu naan si kuddu nga koy diw si ker nopp yi incha allah rabi yàlla mën na si indi diwu laaj bi noo koy defee da nga koy toqal si nopp yi buy tëdd rek guddi da ngay dëbb laaj bi non laaj bi am na diwam dañ koy jaay si épicerie yi boo ko waree amoo ko nag mën nga jël laaj bi nga jéem koo naj ba gën si génne ndox tuuti bien nga xaw na jafe mais am na diwam dañ koy jaay si épicerie yi waaw incha allah da nga koy jël nga koy toqal si nopp yi su ko defee wut xabat sawda bi di ko diw si ker nopp yi ba nopp mu siy naan kudd suba kudd ngoon incha allah yal na yàlla def jàmm jërëjëf jërëjëf ñu ngi profité di nuyu waa Njaareem yëpp yaakaar naa ne ñoom télé ba leer na fa nañu tey di wax ni 628 08 80 628 08 80 mooy numéro bi ngeen di duggee pour indi seeni laaj may wax mbokk yi ni leen nañu dugg laajte parce que léeg-léeg njóobi ne dañ naan dañuy bàyyi ba pare rek ñu woo ko si portable am mais portable fi mu ne wuyu si dafa jafe parce que lu tolloog junniy téléphone nga koy jot par bis wala lu ko ëpp allo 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 salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ sëriñ bi na nga def ñu ngi sant bu baax di ziar Ndiaye sant ba mu ngi lay ziar bu baax a baax ñu ngi delloo ziar waaw alhamdulilah man ñaari question laa loolu bëggoon laaj waaw maa ngi déglu benn bi man dama amee biir boo xam ne damay gazé bare jaaxal ma daal dafay yàq sama jullee samay di ngay seere wala doy seere en général doy seere non li may seere nag bariwul parce que man bu ma léegi ma dee naan ndox waaw bu pour boobu moom mbir moom waaw wutal reenu rëb-rëb def ko sa ndox doo xam nga rëb-rëb rëb-rëb xanaa moom waaw da ngay doo ko laaj ci sa marché rek nañ la ko jaayee fa yaa ngi Dakar waaw maa ngi Dakar waaw waaw boo demee Thiaré rek dispensaire góor gi ñuy wax sëñ Mbaye Cissé Baye Cissé sax la ko ñu koy wax wala Mori Ndiaye boo leen laajtee si kàttanu yàlla ñoom boo soxlaa leen moom nañ la ko moom garab même grippe gi ma doon wax muy cré ndoll boobu nga xam dafa jafe Dakar boo fa demee incha allah mën nga ko am mais reen boobu boo ko wutee takk bi ngay jël nga xooj ko si sa butéelu Evian def ndox ba mu fees def ko sa ndox foo lekkee naan si kaasu ndekki rëb-rëb kooku daal boo si saxee boo lekkatee dana gaaw res te loolu ngay génn dana wàññeeku bu soobee yàlla reenu rëb-rëb la reen rëb-rëb waaw beneen question bi ban la waaw beneen bi moo di bon éjaculation précoce kooku da ngay jël reenu senjeñ yaa ngi dégg baax
waaw. ak reenu keng. reenu keng. keng moom defe naa ne tur wi sax moom wane na boppam waaw keng. waaw ak reenu daxaar. da ngay jël baat bi may wax taw suuxum da nga koy bind juróom fukki yoon taw suuxum. boo ko bindee juróom fukki yoon nga def ko saafara boole kook ñetti reen yooyu fekk toog nga reen yi ba mu ñor si 2 litre ndox nga boole ko su ko defee di si naan kaas genn wàll kaas yu ndekki yi boo ndekkee boo añee boo reer si kàttanu yàlla boo ko defee te muy jàmm kese da nga tàggoog moom incha allah dina am nag leneen loo xam dinaa ko joxe léegi si xabatu sawda bi maa ngi si ñëw léegi nga bàyyi si xel moom it dina baax pour mbir moom